Hello mon amour si la nekk yaa ngi si jàmm bu baax namu naa la nag gën naa la dégg nag kenn ñu gisee paa bi daa soob di tëju rek waaye ba ko xam naa léegi tey ma amati occasion confinement bi de moom métti na xam nga loo xamante ne dangay toog rek amoo dara loo liggéey du dul WhatsApp rek métti na de xam naa feebar ba war naa gaaw jeex. koo xam ne foo ko fekk ñu toog WhatsApp Snapchat Facebook. yow demal xamoo lu lay yor sax. Oui, allô? Ça va? Ça va bien. Si loo nekk. maa ngi si jàmm bu baax. namm naa la. maa ngi raw yow. depuis ba Covid commencé ba tey gisuma la. bilaay gis nga de. lan laa def gis la tey. ah ñëwal paa bi génn na léegi nii. ah comme baax danaa ñëw. maa ngi lay xaar yow. ah baax na def ko quoi. ok. Ça va bien. ça va bien. Si loo nekk. maa ngi si jàmm bu baax. namm naa la. maa ngi raw. naka sa tey. tey moom ngoon maa bi di yomb tey. tey damaa war a defam dëgër tey nar du yomb. yaa seeti lii yëpp. te di ko xeex. sa seet baax na tey. yaa ko war a. ah. mais temps yëpp dama la am mais moo tax ma ne tey foog nga def tuuti seet. Ndiaye maa ngi raw. waaye yéen fan ngeen toll sama t-shirt yi ba léegi pareegul bu yéen da ngeen di caaxaan liggéey mu leen jox ngeen caaxaan ne ko. kii du design. waaw naa la rappelé waat si kanam. waaye moom moo design. naa laa gis de. sama boy bi. naka la. tan di tane. boy kon bi xale kon bi yëpp yàq nga. ah oui ni ñu def. yow jël si xale yi. foo tourné moom moo design moom moo design moom moo design. kon maa ngi toj dëkk bi nii. yaa ngi rajax fii. waaw kontaan naa si yow. ah. xaaral. tey sama waa ji. daal dem na Dakar dikk rek. tey xanaa xamoo sama seet ci ma. mbaa am na xale yu mool. jaar fa damaa bëgg lu mool de. waaye jaar fa rek. ak weeru koor gi nii. jaar fa seet ci ma. kontaan naa si yow maa naa ngi ko jaar. tey sama waay wàññil nag wàññil saay saay nga de. wàññi. Paa Diop mu ngi noonu de ak a xorom. sama am si chance de. yaa ko war a. ah. bilaay. ah kontaan naa nag. maa ngi gën a kontaan. waaw li ma kontaanee woon. kii mooy kan. kii mooy sama kokote. Sala. sama kokote.
sa kokkati laa dégg waaw sa yaay yëngu loolu leeru soxna kaay yow Pa may ñu man si tool yi dañ ko doon def tool si def ko AFD. taxaw rek yow amoo loo wax sa ponkalaay bi ngay yow nga xam ne yaa ngi yàq ay millions waroon dem bëri dafa attention rek nag ñi jaay yow lan la nii rek yow yëg nga lii yëg naa ko kon yaa leen may autorisation Waaw. merci beaucoup demal moom xam nga ko moom jógal te pourquoi ça may jóg. yow may ma rek non jóg wala doo ma jóg yow loolu laa bëgg a xam tey parce que lu ma gën a bëgg moo nekk si kër moo tax ma ñëw seet si ko. yow doo nga jóg wala doo jóg mais xaaral ma ñëw dégg nga taxaw ma ñëw biir sama papa dafa tàng de éboo nga de bu la fekkee dina la dóor anam ok baax yow nga ne doo génn yow da ngay am fit kaay toog am nga fit rek laa ma ne ma sa set bu bon gaawal dina génn ñëw di dem jàkk. da ngay wax looy wax yow ma am loo wax ñàkk jom doo leen bëri sa pong nga laay yow nga xam ne boo ma jël sax kaay ñàkk fay ba ma la fi gisati rek ana soxna yow bu fekkee ne na xamoo li nga yor man xam waa koñ bi yow xam nañ tons ñoom xam nañ ne tons ragalul loolu moom